Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa macha allah yaakaar naa dootuñ la téelu yàgg laaj gu mujj gi mu mel na jamono ji tey jigéen ñi jël nañu xeesal lool dem ba am na ñoo xam ni dañuy jaay diw wala saabu yoo xam ne day xeesal tey jigéen ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo seen lay mooy seen suñu borom kër daf ko bëgg te lislaam nee na nan topp suñu bëgg-bëgg borom kër est-ce que tamit loolu lislaam waxee naka ci côté boobu wala tamit lislaam d'accord na ci nga topp sa borom kër bu fekkee ci xeesal la wala d'accord ci sa borom kër isa sallatil mara xamsaha wa saamat shahraha wa zakkat maalaha wa hajjat bayta rabbiha wa hafisat farjaha wa ataat zawjaha ci juróom-benneel bi yàlla nee na jigéen su jullee julli juróom ti sibaar tàkkusaan timis géeye suba mu julli ko ni ma ko bëggee su amee ngant mu arrêté su ngantam jeexee mu julli continuer bu ko matalee julli juróom weeru koor ñëw mu woor ko am alal génne ko asaka dem màkk jot mu am alal ju lew waxuma alal yi tappale yii nga yi dem ajeej màkk alal ju lew mu demee ko màkk mu sàmm boppam nag ba nga xam ne awraam benn góor du ko xam xamoo tiitaru jigéen mu ngi ci man góor xamuma looluy tiitaru jigéen li caay yi bëri benn caay xaw ma ci looluy tiitaru jigéen waaye ñàkk fay di jigéen nag mu ngi ci man aw ma sër du aw ma sër bàyyi sa bopp lu neex waaye def la nga sàmm sa awra bi ci des nga topp sa ndigalu jëkkër soo ko defee da nga dugg aljana ci doo sonn lii la yàlla lii la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñun mënuñu teggi waxu yonent bi teg beneen wax jigéen xeesal wala yu xayyiran na xalqallaahi du alquran yàlla ko yàlla nee na ñi soppi seen bind yi duñ dem aljana wala yu xayyiran na xalqallaahi duñu dem fenn waaw yow yàlla bind la ni mu la bindee ni mu rafetee nga jël benn produit yi diwoo ko ba mu xolli la ba nga xonq coy te bu fekkoon ne féppay xollee ko ala rigal waaye yàlla nee na boo paree si xeesal bi ngay def demal ci seetu bu ngand nga taxaw summeeku seet sa bopp xool li xeesal bi xeesal yëpp fi mu yem nga xam ne am na fu mu yem nga xool sama bos ndax man am na fu ma yem man sama yëpp am dafa mat kon lu tax nga di ko def léegi nag bi ñu laajee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw léegi aaya bii yàlla wax lu ci xalaat bu ko jigéen defee nag mu ne bu ko defee nag denc xoosite dana ko delloo ba waroon waaw su ma la tus alu na yow may si andi naa yem xoosit yooyu mu la defaloon muy xéewalu yàlla nga xoos ko sànni ko te bàyyi woo ci xel bu yow mal xiyaama danañ la ko laaj suñ la ko laajee nga lijjanti ko waaw xeesal baaxul waxuma sax ci wér lislaam mais ci wér gi yaram rek baaxul santé rek baaxul waaw am na fii Tiwaawoon benn jigéen bu fi xeesaloon biñ koy faj dañ ko doon ñaw mu xët parce que fi xeesal bi yegg a tax waaw der bi bu ko toppee di ko topp ba mu yàgg doo day oyof buñ la xeesal buñ la opéré nga da ngay dee loolu dara jaru ko waaw naa xees parce que sama ñuulaay bi daal te gis nga kaay ma wax la nag léegi li nga ñuul bu rafet sa moroomu jigéen añaanee la ko ne la moo ne yow boo xeesaloon ak ngay rafet waaw
nga naan yàlla tere yàlla tere du ma xeesal ba xëy na naa essayé ba xam nga essayé xeesal mooy la gis nga ko nga continue fekk loolu rek la bëggaloon loolu baaxul xeesal baaxul nañu yem ci li ñu yàlla di ko ceetal lii lu ko dàq ma jël beneen der mu gën a xonq lu ko gën a ñaaw dara gënu ko ñaaw kon xeesal baaxul der bu ñuul bi la yàlla jox jël ko der bu xonq bi la yàlla jox jël ko kenn ku ne der bi ko yàlla jox na ko jël mu jeex. tey bu fekkee sax sa borom kër bëgg na ko. waaye yow borom kër day yàlla sa borom kër boo koy topp ci li yàlla bëgg nga koy topp jabar dañ koy jubbanti buñ koy jox góor ñi nga diggante say góor ak jigéen doom wis la ca rek waaye ngeen ànd at ndaw si yëg ne man na ci yàlla lu mu mënuloon nga yëg ne itam am na jikko bu nekkoon ci mu dindi ko loolu mu ëpp doole fuuf sa doom jëkkër dafay jubbanti jabar di ko digal yenn yi itam jógal julli itam nga itam bul man seeti nga ma bañ a woor del woor lu ci ne nga di wax ak sa jabar di ko ca nax di ko ca encouragé ba mu nekk nitu jullit ba mu nekk jullit bu jigéen pire waaye naan man bëgguma kuy muurug da ngay din sa muuraay gi sànni koog waaw di sol lu gàtt ak nga naan kon dinaa def li sama jëkkër bëgg dañ ne toppal sa jëkkër ti topp yàlla ne fi qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna jigéen du xool góor gu ko lewul góor du xool jigéen ji ko lewul qul lil mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna waaw yudnina alayhinna qul li azwajika wa bannatika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna waxal jullit sa jabar wax say doom wax jullit du jigéen ñi ni ñu muur seen bopp yi bu kenn génnee ci awraam loolu alxuraan ko wax waaye léegi dañoo jël alxuraan sànni ko fële jël xadis sànni ko fële jël li nu neex samp ko fii suñu kanam fi mu ne ku ne leen neex ngeen ay ak yii nii loolu yëngalu leen xam nga lu leen yëngal buñ dee rek ba dajeeg yàlla loolu leen yëngal nañ nekk ba dajeeg yàlla ku dee ba dajeeg yàlla ba yàlla samp la ci kanamam ba solo la li nga def yëpp xul nga alxuraan li wax innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum summa turadduuna ilaa aalimil ghaybi wa shahaadati fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluuna su ngeen demee ba ngeen teew ci kanam yàlla mi xam lépp li ci biir ak li ci biti mu solo leen lépp ne la lii yaa ko def nag am it nga ne waaw nga ne jeexan añ baa ngi dugal amoo bañukaay àllaaxira amul bañukaay maa bañ déedéet defuma ko amu fa def rek kon dëgg sa jëkkër ci ndigal la nga koy topp mooy lu jëm ci yàlla mu encouragé la ca gën la caa dëgëral gën la caa ñaax nga góorgóorlu ci waaye lu jëm ci boppam mukk ci àdduna lu jëm ci keneen mukk ci àdduna lu jëm ci yàlla rek moo na am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi ñaax seeni jabar ci seeni sëriñ am na góor ñoo xam ñu ngi ñaax seen jabar seen sëriñ di leen ca ñaax ti du yoon la ngay ñaax sa jabar nay doon yàlla rek yonent bi rek li yonent bi digle nañ ko def li yàlla digle nañ ko def buñ ko defee def li sëriñ bi bëgg ndax benn la rek loolu benn la rek waaye nag yemale ko fii bàyyi fële doxul nañ topp ndigalu jëkkëram ca la ko yàlla sant su ko ne xees la mu ne ko du ma ko def mu ne kon fase la mu ne ko fase ma. boobaa da koy jar. ba ëpp na ko waaye sëy mooy la sëy kay bu fekkee ne dem nañ ba nga xam ne léegi def lu xaraam rek a ci des ma bàyyi la lu xaraam benn góor jaru ko benn jigéen ñi jaru def lu xaraam sa jabar bu lay tere boppam ba nga xam ne yaa ngi bëgg a def lu xaraam fase ko dem wuti keneen fase ko wuuti jabar joo xam ne loo bëgg mu defal te léegi sax loolu mooy lan loo bëgg mooy lan macha allah ñu tëjee ci bi duggee ci
néeg bi oustaz macha allah diplôme yi bari na diplôme yi ah oustaz loolu lépp lu ko mën a expliquer tey xëy na noonu yàlla baal waaye journaliste bëri day soob ak yooyu mais diplôme yi bari na. diplôme yu bëri de xanaa dañ ñu ko jox rek xam nga jay la rek jay ñu rek naan woy jàmbaar nga woy lii nga moo tax mu bëri fi diplôme yu bëri na am na yoo xam te dañ ko dindi wàññi ko dañ ko wàññi waaye loolu dara encouragement la rek defar ko jox ko nit ki pour encourager ko rek waaw loolu rek la firi du dara du dàq fee jàng du raw fi du dara waaw yàlla na gën a yàgg yàlla na gën a yàgg sa waaje daa am lu ne laaj nag waaw xam nga aw góore waay jigéen du maye boppam du maye jaamam bu jigéen du maye doomam bu jigéen déedéet du maye boppam du maye jaamam bu jigéen du maye doomam bu jigéen xanaa kon nga laaj ma fan la responsabilité jigéen toll pour mu maye doomam. fan la responsabilité jigéen toll pour mu mën a maye doomam. waaw amul manul maye boppam su sëyegul di jànq am ku koy bëgg muy dof lu baayam sañ na ko forcer maye ko ci amul avant lam forcer ko maye ko jànq lañ koy def bu fekkee nag dem na ba sëy ba tas bu sëyee ba tas nag sañatoo koo may ku mu bëggul sañoo ko forcer maye da nga koy laaj rek kii de nee na yow la bëgg mu ne pap bëgguma ko mu jox xool su góor gi jigéen ji demee ba gis ku mu bëgg indil ko papam ne kii laa bëgg sañota bañ nag ko may loolu la charia wax waaye jigéen du ñàkk kilifa mukk ba yegg ci maye sa bopp xanaa ko amul kilifa. bu fi bàyyam newul sañ naa désigné. ma ne la bu fi bàyyam newul rak maga ma ngi fi wala rakk ma ngi fi wala rakku bàyyam ma ngi fi xamuloo ne jigéen june am na ku la war a maye soo demee ba nga xam ne am nga beneen góor boo bëgg nga ñëw wax ko ki la war a maye ne ko man diw laa bëgg mu may la ko mu jeex mais bañ nga la dul sañ ndax yow fi mu ne mukkalaf nga sa magum bopp nga sañ nga bañ nga dootu ko sañ waaye nag bu fekkente ne yow da ngaa bëgg a yor sa kilifteefu bopp dem maye sa bopp ki nga maye sa bopp pour lan man jigéen sax sama maye bopp du ma sëy ak moom boo léegi mu tas ko di bu gisee lu mu xamul tas ko waaw moo mayee bopp boo liggéey mu tas ko man kay danga may kilifa gu baax ku mat kilifa moo ma lay may ma yor la su ma gisee lu ma xamul wax ak moom mu wax ak yow ñu continuer suñu sëy waaye nga may ma sa bopp rek boo liggéey ngay nangu sa bopp waaw jigéen du maye bopp. am na loo xam ni mi ngi bëgg a fréquent muy jigéen day sonn ci sëy ñaan baat ku góor ki siisu bañ ko may boobaa lan la lislaam may ku jigéen ki. waaw xam nga jigéen bu ñaanee baat nga taaxirlu ko mu ñaanaat baat nga taaxirlu ko ba xam xelam dana liggéeyam déet nga mu ñaanaat baat ngeen ne ko indil ma sa baay. baayam ñëwee ngeen ne ko waxal la nga waxoon mu ne dama ne nga may ma sama baat ngeen ne ko baay dégg nga li mu wax mu ne dégg naa ko ngeen ne ko loo ci xam mu ne defal li mu wax. nga ne ko kon yow mi ma mayoon sa doom bu jigéen dindil waat bi mu ne kon dindi naa ko mu jeex sa ndaw sa dem nga dem mais bu ko nangoo dindi mukk yow bu ko dindi mukk abxadul xalaal ilallah at talaax ti kenn bëggu caa bokk abxadul xalaal ilallah at talaax yi yàlla daganal yëpp bi mu ci gën a bañ mooy fase jabar yow ngay def li yàlla gën a bañ te bépp jigéen bu ñaan baat te tegoo ko fenn xetu aljana sax du la xeeñ waxuma la ak dugg aljana xetu aljana du la xeeñ waxuma la ak dugg aljana waaw góor dafa am cëram jigéen am cëram jigéen bu la ñaanee baat wool kilifaam na bayam toog nga toog ndeyam toog nga ne ko kii de daa am lu ma waxoon na ko waxal nga dégg mu ne man dama ne nga may ma sama baat nga ne ko baay bi dégg nga li mu wax mu ne waaw may ko baatam rek nga ne kon dindi yow baat bi
yow baay bi yaa ko façon fecc ko man moo ko façon du ma ko fecc mais fasuma ko yow yaa ko façon fecc ko baay fecc ko sëñ Babacar Si nee na fu ñuy fasee jabar man Babacar du ma ko fekkee fu ñuy feccee jabar du ma ko fekkee fu ñuy fasee jabar lay fekkee bu ñuy fas nga xam ne dañuy fas kóllëre Babacar dana toog waaye kaay ñu fecc kóllëre du ma ca toog parce que say kóllëre la nit ñi dañoo xamul lu say kóllëre la koo xam ne malaaka yëpp ngay toog ñu defee ko ci néegu yàlla ñëpp seede ko kooka caaxaan waru koo tas la koy tas war naa garaaw trop war na koo jar trop waaye bu boobaa yow del secrétaire rek xam nga léegi-léegi góor def loo xam ne day secrétaire rek secrétaire dafa baax bu yàggee dana tàncu ci miir bi taxaw parce que ki xamul waaye yow mi xam nga ki xam ak ki xamul du yem ay sawi li si na ya'lamuuna wala li si na laa ya'lamuuna yàlla nee na ki xam ak ki xamul du yemuñu kon ki xam na jëfandikoo xam-xamam ki xamul di jëfandikoo réeram nga di ko nax rek di ko nax ba muy xam soo xamee nag day réccu la wees te li ci kanamam dootu ko def noonu la ñuy def àdduna noonu ngay def waaye fase ma rek nga fase loolu mooy lan. Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa